bokk yi gannaaw bu ñu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla na yàlla boole jéggal mu mel ne dañoo matal sëkk fukki weer ak yaar koo xam ne mi ngi tàmbale woon ab limam ci weeru janvier fukki weer ak yaar nag su jeexee yaar xew na ca mu ngoog mbokk bi moo ngi noonu yow mi siifur Baye Birame 2 TV bul fàtte abonné nga laal cloche boobu mu activé notification bi xam ne mooy tax bépp vidéo buñ dugal nga mën koy jot bul fàtte commentaire partage incha allah moo ñu may doon. nit ki dolliku na ay at lu mënoon a am ci at mel ni dolliku na ca waaye na ko wóor ne nag am na it at mu yées ci at yi mu fi waroon a am ci dundam. am na ñoo xam ne bu bis ba agsee bis bi ñuy fàttaliku fukki weer ak yaar yuñ dund da ngay dégg ñu naan bis bu dellu si moo neex dañoo war di wax ne bis bu dellu si moo tiis ndax li ko tàmbalee suba ginnaaw def nga fi mu at loo mënoon dangaa dox ci fas yéene koo tële mu neex la mu naqari la loolu wax suñu borom la allahu alladi xalaqakum min dofin thumma jaala min baadi dofin quwa thumma jaala min baadi quwatin dafan wa sayba kon bu fukki weer ak yaar jàllee kenn ku nekk mi ngi dégg woote yu bari ñu bari di woote yu bari waaye jullit bi na fexe ba bu mu teg tànkam fu ñuy wootee lu xaraam walla muy bokk ci ña koy woote ndax kat fépp foo xam ne nit bëggul dee fekk ko fa bu mu fa dem kenn xamut kañ lay dee kenn xamut fu muy dee loolu waxi suñu borom la yim wax ne moo ko téel boppam moom daal boolewu ca kenn fi nit kii di dee ba ca la bokk kañ la bis penc inna allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fi al-arham wa ma tadri nafsum maadha taksibu ghadan wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut kon boog lu woote yi bari bari ab jullit na ràññee te déglu ci yu ni mel njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne amul benn xew-xew bu mas a am mu ne cell selaw ca waaye daa dëkke woon di wax ak nit ñi di leen laabiire du leen ne def leen teg ca ab yar waaye daana waxiinu su ma doon yéena def nangam ak nangam te moom boo xoolee ca lay nekk loolu mooy laabiire daana ko def ba ñi ko gënoon a jege mokkal ci ay waxam lu bari loo xam ne ba fii mu nekk nii kenn nit ku ko peeg man ko mokkal nit ñi mokkal alxuraan yombul kon musta selaw waaye bis ñëw na mu wax ak mbooloo ma ne leen ana kuy ñëw ma wax ko baat yi may bëgg a wax walla waat yi may bëgg a wax bu fi jógee mu jëfe ji ko su ko wóoree du ko mën a jëfe ji rikk waaye na koy wax keneen koo xam ne moom dana ko jëfe ji Abu Hurayrata ne ko maa ngi nii yaa rasulallah wax ma ko danaa ko jëfe danaa ko jotali nit nee na mu téye ci loxoom ne ko juróomi yëf a ngi nii yoo xam ne foo jëm na nga ko fa jëme te koy waxalit su waxtaan ba bëggee yàgg tuuti na nga ko ca boole mu yóbbaale ko ne ko moytul fépp fu lu xaraam nekk soo ko moytoo ba ñépp xam ne diw deesu ko mas a gis ci fu ñuy wooteelu xaraam sakkantuma di ca bokk nee na su boobaa kenn daqulaa jaamu yàlla ittaqil maxaarima takun abuda annaas léeg-léeg nag nit woote loo xam ne jëmmi woote ba ci boppam mën naa bañ a xaraam waaye yami àndal
moo tax ab jullit bari ko moytu. waaye ñaareel ba mooy nee na ko lépp lu la yàlla séddi jàpp ca te sant ko te gërëm ko su boobaa kenn ëppaleetu la. warda bi ma xasama allahu laka takun agna naas. waaye fexeel ba sa dëkkandoo bu sidditug jëm mukk di jóg da nga waral ko su boobaa kenn gënatu la gëm yàlla. wa ahsin ila jaarika takun muminan. muslim nag bari na waaye luy taxa dugg ci daairab mumin jar na lu nekk. yàlla moo ne woon yonent bi qaalat al aarabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. li tax rafetal ci say dëkkandoo ba kenn du yëkkati si ditug jëm ngir yow jar ko. yàlla dafa dendale dëkkandoo ak pas-pas bi ñuy fas ci moom. yonent bi ko wax man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fala yu'di jaara wal fal yuxsin ila jaari. te am na woote yoo xam ne junj naa ne mën naa bañ a xaraam waaye yami àndal moo ko cay dugal moo ko jaarale ci yoon wi jëm ci lu xaraam waaye loola lor say dëkkandoo da cay bokk. la jël leen wit ba ku wéré di sax duutu am jàmm ku bëgg a déyaleeg borom bi doonte lu waay def mu dégg ko waaye mën naa am tashwis mooy fatanqal ko ba du ko tàmm. kon lépp luy tax sa dëkkandoo ne ak nuuru jëm siritug jëm jóg dara jëlu ko ci ab jullit. waaye nee na koy del bëggal nit ñi li nga bëggal sa bopp su boobaa da nga dugg ci daayira bu ñuy wax daayirab muslimin. wa ahibba linnaasi ma tuhibbu li nafsika takun musliman. muy yent yëf waaye ba ko juróomeel mooy dee leen wàññi ree ji. ree mooy mbég rek mbég mu ëpp. nëng bu ëpp nag la koy waral mën naa doon lu xaraam ndax bokk yi néew na fu ñuy waxtaanee aljanna ak aw neexitam ak nees di def ba dem ca nit ki am xelam dal ci ne moom kon yoon yi mu jaar moom la bam ree ca néew na. waaye dañuy wax loo xam ne du am bopp amut cat ñëpp di tax yi am na ñoo xam ne sax mooy seen ab liggéey reeloo nit ñi la ñuy wax ne moom la doon liggéeyee léeg-léeg ñu faatu ñu ne ak xamal noonu reeloo nit ñi fu mu nekk kenn du ñepp loolu musiba la. yonent bi moo ne woon de leen reelu néewal leen seeni ree ndax ree ju bari day rayab xol. wala tuksiri daxika fa inna kasrata daxiki tumitul qalb. alquran lay leeral fal yadxaku qalilan wal yabku kathira. am na fi muy waxe ne su ngeen xamoon li ma xam moom yonent bi mooy wax sallallahu alayhi wa sallam da ngeen reelu néew di jooy fu ngeen toll te bàyyi caaxaan yi ngeen nekk ak lu ne nga wàlli ko wàlli foo xam ne fii buñ la gisul duñ la laajte nga fexe ba dem dangaa wàlli waaye mënoon nga faa ñàkk ba di fa jële bakkaar. ndax kat jaamu yàlla ba ca gën a am solo muy bu njëkk ba mooy def ndigalul suñu borom jaarale ko ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ba ko ñaareel su ameem ñaareel mooy bàyyi lu yàlla tere ak fu mu ne bu fa kenn jëm jaarale ko ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. su fekkee jëfee ndigal mooy topp ci yiñ na nañ ko def bàyyi yu xaraam mooy lu xaraam ak fu ñu koy defee fu nekk ku tënku ci jaamu yàlla fa mu joxañ fexe ba du ñu ko gis wala ñu du ko dégg fu ñuy defee lu xaraam sekkantuma muy bokk ci ña koy woote foofu kat ku fa nekk mën naa dugg ci ñi suñu borom di wax di boole ci almuttaquun mooy fi mu wax ci alquran ne ñi nga xam ne dañoo fab yàlla féeteeg moom yàlla féeteeg ñoom ñoo féete wa yàlla yàlla féeteeg ñoom duñ am njàqare adduna duñ am njàqare àllaaxira rawati njàqare àllaaxira gi nga xam ne nag at mu ñëw dañ ko gën a jege ñu mel ne dañ koo laaj loolu ñooy ñan mu ne mooy ñi nga xam ne bii ñu nekkee fii ci adduna
bàyyi woon nañ seen bopp ak yàlla defoon nañ istislaam dugg ci lislaam waaye nekkoon nañ ci tënkoon nañ seen bopp tam ci iman gu wér te iman gu wér ku ci tënku nag mooy koo xam ne fu mu toll mi ngi moytu fu yàlla ne bu fa kenn jëm ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun bokk yi di liggéey reeloo nit ñi ak di leen bëggal ak a garaaw ku jël yoon woowu bàyyi na lu bari lu mu waroon a def ci lu dox digganteem ak boroomam ndax suñu boroom foo wut foo la wut ku fexe ba ubbi ab xolam luy bëggal xol ba képp lay wër ak ñay bëggal xol yi ñoom itam kuñ bëggal ab xolam dong la ñuy wër booba xol tàmbali naa dee te dana jafee dekkalaat waaye xol buy dund dëgg mooy koo xam ne bokk yi bu ree ren ji balaa reewaat muy dégg déwén te la koy reeloo ree yàlla ko booleeg nit da koy saf rek ree ko waaye di wuti foo xam ne dañ lay reeloo mook di liggéey reeloo nit ñooy am képp ndax duñu wax lu baax duñ ko fa wax duñ ko fa def mën naa am duñ ko fa def duñ ko fa wax ndax junju naa ne léegi lii reeloo nit li ci ëpp dunul aljanna ni mu neexee na mel moom mu xalaat na muy góorgóor lu man xelam na ci yar mu ne ah kon de foofu dana baax waaye nag ba waaja defee nangam ba ko waaja tontoo nangam ñëpp tax-taxi bokk yi ittaqul maxaarima foofu lay tàmbalee fexe ba fooy dem na doon fooy jariñoo ndax kat at mu jàll dootu dellu si waat te nit ki la mënoon ci atum at mi weesu da koy tàmbalee tële ci at yi di ñëw ci kanam moo tax saabu tey lañu wax ne moo ci mujj ci at moom waaye ku fanaan ci yenn barab yu bari yu ñuy wootee bu suba ca takkusaan na xool ba xam lu mu fa jële ndax xool na fa lu mu war a xool waaw kañ wóor na ni dana fa xool lu mu war a xool ndax kenn bàyyiwu kenn waajalu fa ñàkk xoolante laal na ko fa kay la ñuy wax wala wax na ko fa te xool mooy ubbi buntu yëpp sooy su bët ubbi ko rek xel tàmbali naa ràbb su boobaa jël ci ay yoxo laal tàmbali dox ak tànk topp ca yàlla nañu ci yàlla musal moo tax at mu jeex dañoo waroon di wax ne moo tiis bu xamee ñaata nit ñoo faatu ci at moom mënoon na caa bokk ñaataa ci ami gàllankoor mënoon na caa bokk ñaataa ca wut kër at mi lépp te mënuñoo am dara war naa xool boppam waaye mii di jublu siit munta gëm kenn wala mu wóolu kenn wala mu yaakaar kenn ba kooko man ko ne bu fukki weer yar di mataat danga ko fekke wa loolu moom nit mën nay wax ku mu wóolu ku mu yaakaar ak ku mu gëm waaye munta teg loxoom ci alxuraan waat bu dee jullit la ne diw mën na ma garanti laa ko mën a waxee ñu xam ko mooy war loolu ne fukki weer yar danga ko fekk am na lu mat a def tuub moo gën a xam boppam ñëpp fexe ba lu ko wóor ne rëcc la bu ko rëcc fukki weer jaar ci biir moo xam lu mu siq jaami yàlla yi wala lu mu siq yàlla su dee jaami yàlla yi kenn ku ne mu dem ba ca moom ne ko jàpp loxo baal ma àq def naa la nangam ak nangam li wax koy tiis nag ñàkk koo wax moo yées ndax fa ko koo koy soxlaa doo am loo ko jox lu dul ci lu baaxu néew li nga amoon wala ñu ñan la ci ay bakkaaram moom ëllëg bu dee wàllug suñu boroom nee na laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru dunuba jamia mu kenn dem ba ne lim def rëy na ci at mi ba yàlla mënu ko koo jéggal déedéet na tuub ndax kat bokk yi al mawtu la taatikum illa baxta mooy kenn xamul fu mu koy defee lu lay bett moom kenn mënu koo waajal ndax nit sëgg na di julli sujjóot farfaatu ndaw mujj gu rafet nit yor na kaamil alxuraan di ko jàng teg kaamil bi faatu waaye am na it ñeneen ñu leneen fekk ñu fekk feneen ñu faatoo fa ñu fab suuli
kon boog ab jullit saa su ne nay xool fu muy teg ab tànkam tey xool ñiy woote ba xam fa mu fay wuy ji fu nekk bëgg na dee fekk ko fu waaw wala déet ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne kat kenn ku ci nekk bu yàlla tàmbalee rek le di natt ay mbiram ma ngi koy tàmbalee ca lam ko fekk ba muy faam yàlla na ñu fekk ci ndigalam yàlla nañu fekk ca la ko gënal yàlla nañu yàlla musal ba faw ci fu mu tere te ñaan suñu borom fukki weer ak yaar yi ñëw fekk na fii ñun ñëpp tam ànd ko wér te wér googee it yàlla nañu yàlla dimbali xiir na ko ci boppam bañ mën ko jaamuwaat yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin